أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الصادق الوعد الأمين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di ziar kilifa diine yépp di nuyu di doglu ngànte boroom xam-xam yi seen mbokk Saalix Jonn ànd ak yéen ci seen bi nga xam ne mooy Haqiqa TV te xam-xam ak jikko rek tax ko jóg ak diine bu ko defee rek ñu leen di ndokkeel ci bés bu tedd bi ak weer bu tedd bi nga xam ne moom lañ génne di leen wax ne yal nañ yàlla nangul leen te jéggal ñu suñuy mboole bakkaar te ñu bokk ci ñi nga xam ne weeru koor daf leen di defar def ci ñoom ragal yàlla wala watandeku yàlla bokk ba faw bu ko defee rek ci ndokkeel googu ak ziar boobu ci lañuy rox ndollu rek dénkantewaat ak suñ bokk jullit suñ bokki taalibe rawatina ñu bokkal Seexul Xadim rawatina te ñu bokkal Seexul Xadim buñ ko waxee rek mooy mboolem lislaam mboolem àddina ndax Seexul Xadim moom kenn bokk ko bàyyi kenn ndax wuutaatu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam te wuutaatu yonent bi moom xeet wi wépp lay taxawal te loolu feeñ na ci ay mbindam feeñ na ci ak dundam feeñ na ci léppam doonoon ko yaatu ginnaaw doon day ji seex doxoon doxin woo xam ne ñi ko fi wuutu woon ñëpp noonu la ñuy doxee ba ci kii nga xam ne moo fi nekk muy Cheikh Mahamadul Muntaxa ak kim fa wuutu ak mboolem seen kilifa yéen fi wuutu woon lépp di lu rafet rek ndax moom sëriñ bi moom lañu laajoon ne ko ana ñan ñooy say taalibe mu ne al muminuuna al muslimuuna al muhsinuuna anna kaanu mboolem jullit yi mboolem ñi gëm mboolem ñi tënku ci ihsaan fu ñu manti nekk mooy ummatul islaamiya rek moo taxoon muy wax ne ku wax laa ilaha illallah rek bu leen ko noonu seen bopp la doon wax ne yaa maalikal mulki yaa man jali an qawdin irham jami al wara doon wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yërëm xeetam wi ñaan ko ci rabbi bi ma sharahu ñaan ko ci yaa rabbi bil mustafa ñaan ko ci nuuru daare ni ñaan ko ci xasida yu bari yu leen matlabul shifaa yi kon kooku lam yoroon lu yaatu la kon ngalawaay sama mbokki taal bi rek laay fàttalanteel ngalawaay nañ bokk ci loolu sëñ bi yore te yaatal ko te xam ne lu yaatu la sëriñ bi amul ku muy wujjeel sëriñ bi amul ku muy moromanteel sëriñ bi ñépp njabootam lañu ñépp ak njabootam lañu kuy njabootam nga kuy sëriñ njabootam nga kuy taalibe njabootam nga loolu moo taxoon Cheikh Omar al Fouti mi nga xam ne moo fi yaatal yoonu Tijaan indi ko ci Sénégal junjoon na ko moom sëriñ bi ñëw fa mu war a gane àddina muy Mbàkke Bawol wax ko ay waajuram loolu Sëñ Musaa Ka nettali na ko kon jaruñu ciy guddal kii nga xam ne mooy Cheikh Siril Muxtaar al Kunti nga xam ne ay waajuri sëriñ bi ak ay maamam ci moom lañu aju woon nekk ay xaadir ba sëriñ bi gane àddina ba yore li mu yor gis nga ni nga xam ne noonu la diggante bi ritaxe ba nga xam ne dem na ba Cheikh Mahamadou Moustapha ci boppam denc njabootu kunta googee lépp di lislaam rek di yoon wi rek di rek ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ba ci suuf fekk sëriñ bi ndax sëriñ bi buñ ko doon gam-gam leen xanaa te sañ ko ndax ab yonent buñ koy moromante dañ koy moromante la ko bu yonent
boo ne Seydina Muhammad doo ko moramtale malaaka wala xutbu wala waaye dangay jël ñu demee ñoom Isa alayhi salaam Seydina Yusufa alayhi salaam ak ñu demee ni ñooñi waaw waaw bu ñu ko doon moromante lay wax kon sëriñ bi ca làng gëm fàqe mooy ab tariqa la yor muy yoon aw yoon woowu nag bi mu ñëwee ngir bañ ay xiiroo ki ngaa yoo dane al irada tariqal irada al muridin ñu jëm ci yàlla te mboolem ko amoon taalibe al muridun nga den di tuddee ndax Cheikh Abdul Xaadir moo jiitu ñu bari ci aqtaab yu njëkk yàlla bokk waaye da ngay dégg mu naan murid yi sama taalibe kon sëriñ bi daa ñëw rek yeesal ni ko sëñ Abdul Ahad doon waxe sëriñ bi sosut dara daa ñëw fekk yoon wu ñu gaañu baax ñu jaaroon fargay mu yeesalaat ko waaw loolu itam daqante wut ak yàlla jox ko ab cër bu rëy rëy muy yoonu murit daa mel ni lislaam ci diine yi rek kon ngalawaay bu ñu xatal nañ yaatal léegi jamono ji ñu toll wax dëgg fa yàlla kuy xool lii xew di ko bàyyi xel dangay jaaxle dangay jàq dangay waaru dangay mujj réer mër doo xam fan ngay féeteeti ndax sëriñ bi lii nga xam ne ci lañ nekk balaa ñu ñëw ci moom sax mbokkam mu tedd moom mais nga xam ne moom lañ doon junj léegi mooy Cheikh Alxaaji Malick koy mbëkkalante ci réew mi ak sëriñ bi wax dëgg fa yàlla war nga fa bàyyi Cheikh Alxaaji Malick sax nag ndax Cheikh Alxaaji Malick day mbokkum sëriñ bi mën nañ ne di nijaay ci moom di nijaay ci Cheikh Alxaaji Malick wala bu la neexee nga ne di way jur ci moom ndax fa ñu bokke ci maxram doo ko toppee kii ñaari kii ñetti maamay dox digganteem ak maxaram kii ñaar kon loolu nga la loolu wax dëgg fa yàlla ku ci dugg yaa ci des kon juddu ba jiitu na xew-xew lii xew ci ginnaaw gi lépp kon loolu la Cheikh Alxaaji Malick doon wax ay taalibeem naan leen sama diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba ku ci wax naka sudut noonu wala ku ko wax naka sudut noonu xamal ne Malick mii de génn na ci yow loola de Cheikhul Xadim loolu la waxoon sëriñ bi wax na ko ci anam gune dégg nga liñ la wax léegi bu leen noonoo képp kuy wax laa ilaha illallah na nga bëggub jullit ngir ngëmam ga gis nga wal tax bibil mu'mina lil imaani booy bañal ab yéefar ngir kéefaram nga wax na ko sax ba ne la doonte kéefar bi dalaa indil alal ju bari léegi nag bu la noonu lislaam joxe alal ju bari ngay saaga say mbokki jullit di leen xas te loolu ñaaw na rafetu jubbookub noonu jaru ko sëriñ bi nee na doonte sa mbokku jullit dalaa tooñ sopp ko bëgg ko sëriñ bi ndeem ay nooni lislaam ay nasaara la doon jéggal la waxatuma la ay jullit te jullit bu doonib jullit noppi naa doon sab noonu kon li taxoon ñu indi jotaay bii rek mooy ndokkal mbokk yi ak itam fàttali leen loolu yi sëriñ bi nag képp kuy bàyyi xel di topp mbindam lu demee ne xutbatu am sasin li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali woon nga xam ne li sëriñ bi mujje wax mooy lii suñ jotaay bii li ko waral rek mooy tere parparloo ku nekk faaw nga far loolu la yàlla binde nit ñi wala yazaaluna muxtalifin walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahida bu neexoon yàlla mu def leen wenn xeet ñépp far fenn nekk benn tariqa nekk jenn diine nekk ci genn kër waaye nag si yàlla moom la neex mu yaatal mbir mi ba mu yaatu kon ngalla yàlla nañ ko nangul loolu mu def am na ci yoo xam ne boo koy bañ sax day mel ni dangay weddi yàlla ñàkk xam dogal bu yàlla bala ak réer yàlla suñu borom dëgg-dëgg sëriñ bi kon li mu mujj a dénkaane la mu mujj a génn ci làmmiñam wi mooy bu ñu parparloo ni yahud ya ak nasaraan ya buñ ko defee rek ñoo ko yahud ya ak nasaraan yi ñooyam ñaan nañ ci yàlla musal loolu danañ liir taxi bi ni ko Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana waxee sëriñ bi la mu mujj a dénkaane mu ngi ko wax ndax da doon dugg ak génn rek bu fàttoo génn waxtu julli wax la muy wax duggaat julli timis ga nag
ba mu génnee moom sëriñ bi dafa génn ni ko Cheikh Mamadou Lamine Diop dëgg na waxee atal maghrib waa suma rajaa ila an atal maghrib ba timis ga ñëwee fa salla sëriñ bi julleeg ñoom timis summa staqraa baada ashaabihi ginnaaw ga mu daldi jàngaloo ñenn ci ay àndandoom moom sëriñ bi murid yi ko toppoon kooka mu doon jàngaloo nag mooy ki bidd wax ji ki koy nettali ay Ahmad Lamine Diop Ahmad Lamine Diop dëgg na yal na ko yàlla dolli ngërëm la mu ko jàngaloo mooy awwala suratil baqara njëlbeenu saaru baqara muy saar wi gën a gudd mën nañ ne ci alquran Cheikh Maam Lamine Diop dëgg na nee na fastaftaha bi taawuzi wal basmala mu jàng ni nga xam ne noonu la ñu taamoo ku ko jàng ci lislaam mooy wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim wax bismillahi rahmaani rahim wa qaraa ila qawlihi ulaika humul muflihun mu jàng ba ca waxe yàlla suñ borom jami wax naan ñooñee de mooy ñu texe ña ulaika humul muflihun mam jàngee loolu ba noppi fastawqafahu fa waqaf sëriñ bi ne ko nag noppil mu dal di noppi taxawal foofu mu taxaw sëriñ bi di leeral aaya yooyu mu jàng ne ko loolu mooy melooy jullit yi loolu mooy melooy jullit yi waaw leeral ko ca lu yaatu jàngaloo waat ko taxawloo ko ne ko loolu mooy melooy yéefar yi jàngaloo waat ko taxawloo ko ne ko loolu mooy melooy naafeq yi comme saar aaya yooyu jiitu rek ci suratul baqara waaye nag li ñu fi yitteel dëgg mooy lii muy bëgg a wax nee na bi mu defee noonu sëriñ bi mu tafsiré aaya yooyu ba noppi summa qaala dafa dal di wax ne taxaw leen ma yee leen tanbiihun taxaw leen ma yee leen ñu ne ko loo ñuy yeexee mu wax ne qawluhu wax ji yàlla di wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayka ndax boo tàmbalee ca aaya ba ca saar wa ñu ngi wax alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alxuraan ji daal ak njub la ñaal ñi nga xam ne maanaam ñu ragal ñu wattandeku yàlla lañu di jëfe ay diggalam bàyyi ay teram al muttaqin ñooy ñan aaya ba ne allazina yuminuuna bil ghaybi mooy ñu gëm kumpa yàlla kumpa la ñu gëm ko aras kumpa la ñu gëm ko yawmal qiyaama kumpa la ñu gëm ko ak yeneen ak yeneen yuminuuna bil ghaybi wa yaqimuuna salaata alladina yuqimu alif lam mim zalika alkitabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yaqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun gëm kumpa di taxawee julli ca waxtu ya di joxe ca seen alal di joxe ca seen alal bokk na ca asaka bokk na ca muurum koor bokk na ca ay sarxak yooyu wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallazina yuminuuna bimaa unzila ilayka ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm li ñu wàcce ci yow muy alquran maa unzila min qablika ak la ñu wàcce ci ay téere yi la jiitu wa bil aaxirati hum yuqinuun gëm nag bés penc sëriñ bi daal dina nag daa am yete bu mu bëgg a def ci li yàlla wax ne ñooñe di dañuy gëm li yàlla wàcce ci yow yonent bi muy alquran gëm li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci yi la jiitu sëriñ bi ne li ma ci bëgg a jàngale mooy yaani yàlla li mu bëgg a wax foofu maa qabla alquran mooy li jiitu alquran yi yàlla wàcce ci jiitu alquran téere yooyee ila alquran ba ci alquran mu ne wal xikmatu fi zikriha huna li nga xam ne mooy sew-sew bi ci nekk ba yàlla tudd ko fii mooy lan an nahyu wala ba moom sëriñ bi di ko leeral mooy an nahyu an ta'assub tere parparloo tere parparloo kama waqaa lil yahudi comme ni mu amee woon ci juif yi wa nasara ak nasaraan yi kon sëriñ bi daa mel daa xam li nga sëriñ bi amul daa mel ni sax sëriñ bi moom ku xamoon la lii ñëw ndax sëriñ bi wax na ko allamtanil ghayba yow yàlla xamal nga ma
li nëbbu hatta sirtu muntabihan ba ma yeewu jar antal alimu allazi allamta yàllaahu yow yaay ki xam te xam la yow yàlla waaw Cheikh Alxaaji Malik itam gis nga lam doon dànkaafoo ñi mu àndal léegi nag ñooñee ñu doon dànkaafu seeni sët fi mu ne ñoo fi nekk di mbëkkante kii di xas sa sëriñam morom kii di xas sa sëriñam morom te xamuñu ne ñoo bokk maxaram ñoom ñi ñuy mbëkkalanteel waaw wax dëgg fa yàlla kenn xamatul daal waaw sëriñ bi li mu wax man li ma ci déggee mooy ndeke nit mën naa sàggan topp Cheikh Alxaaji Malik di dal ci kaw sëriñ bi di ko sosal wala nga koy weddi ndeke Cheikh Alxaaji Malik génn na ci yow bu yàgg na génn na ci yow déggal ma loolu rek te doo xam ba bés ba xam di wees ni ko sama sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud maa ngi koy ziyaar bu baax di ko sagoo wax dëgg fi yàlla boroom xam-xam jàngal ñu di suñu sëriñ waaw na mu ko doon waxee naan maanaam association diine moom nekkul comme maanaam bokk ci diine mbokkul ak bokk ci ab association wala parti politique wala association boo tënkuwut ca sart ya dañ naa la bokkoo nga génn léegi waaye bu dee kuréelu diine moom fa ngay xamee ne bokkoo day fekk xam ko wees kon nga la waay li sëriñ si rëdd Cheikh Alxaaji Malik loolu ma wax képp ku tënku ci ginnaawam loolu wax dëgg fi yàlla tënkul ci loolu ana lu gën li Cheikh Alxaaji Malik bind ci faakihatu tullaab waaw li mu bind ci naka mooy aadaabul masjid ak zajrul xulub li mu bind ci tagg yonent bi ana lu gën nga jikko yooyee yow mi topp ci moom waaw ak sëriñ bi li nga xam ne moom la waxoon itam day mel ni ndeke yow am na ñoo xam ne ñu ngi topp ci sëriñ bi gën a bari wax gën a mën a tooñ gën a mën a xaste waaye ndekete yoo bokkuñu ci sëriñ bi de bokkuñu ci yoonu sëriñ bi de ñu nga bokk ca yahud ya mooy juif yi ak nasaraan ya nga xam ne yàlla rëbb na leen xeyrul al maxdubi alayhim wala daalin sëriñ bi li mu wax ne alxuraan fii mu ngi ñuy tere ñuy parparloo ni ki yahud yi ak nasaraan ya waaw te képp koo xam ne wax dëgg fi yàlla maanaam topp nga yoonu yahud yi ak nasaraan ya yow génn nga yoonu siraatal lazina an'amta alayhim waaw min annabiyina wa siddiqina wa shuhada léegi yaa ngi ci yoonu almaxdubi alayhim ña yàlla mere waaw ak addaalin ña nga xam ne dañoo réer waaw te lii la sëriñ bi mujjee dénkaane ba mu ko dénkaane ba noppi déggal li Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana di wax fu ma taxawala toog mu wol bëteku wala mu yaawut dellu si wut xatta sallal ansha ba julleeg ñun maanaam gee al axira gu mujj ga summa raja ndax al ansha dañu wax al ansha ay ni mooy timis ak gee rek kon gee ga summa raja alil fajri topp mu dellu si ci fajar gi wasalla mu julleeg ñun waxut dara de ci ñaar yëpp haadihi axiru salaatihi binnaas moom la mujj a julli kon sëriñ bi ndekk ba mu jullee timis la mu wax ba mu daanelee ci tere parparloo ca la mujj a waxe ñëw julli gee jóge fa julli fajar giseetee su ko ba nii kon ngalawaay lii mu mujj a wax moom sëriñ bi ndax duñ ko bàyyi xel foofu daal kon mat naa yom lii nag di jotaay boo xam ne benn jotaay la boo xam ne nam nañu di ko ànd ak bokk yi muy lisaanul xaq maanaam dëgg nag du neex maanaam liñ ci jublu rek mooy lépp loo xam ne daal sañ nañ ci àddu te jàpp ne buñ ci àddoo dana am njëriñ fa zakir in nafaati zikra muy ndigal ñu àddu ci suñ kéemtulaay kàttan fàttalante ci ngir rek jublu ci rek in uridu illa al islaaha ma stataat maanaam rek defar ndax defara ñu war waaw di jégglu di tuub lu ci jub rek ci yàlla la lu ci dëng ñun ñoo matul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu